xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw bi ñu ko digloo moom Farba Ngom daan na ñibbiwaat këram ginnaaw bi ñu ko diglu bu njëkk ci pôle judiciaire financière loolu ay avocat am ñoom ñoo ko xamle Maître Doudou Ndoye mi nga xam ne daal ki nga xam ne moo di maire bu Agnam dina wuy juwaat fii ak fukki fan ak juróom ñi ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu ko giiñee mbirum blanchiment d'argent colossal toll ci ab somme bu toll ci 125 milliards de francs CFA Moustapha Ngom ñu gën koo xam ci turu Farba Ngom moom mii nag daal jàkkaarloo woon na ak pôle judiciaire financière ak pôle des juges d'instruction di pôle judiciaire financière moom mii di Farba Ngom kon war naa wuy juwaat fii ak fukki fan ak juróom. ba tey ci mbir moomee ci la ñuy des juróomi nit ci ay àndandooy Farba Ngom daan nañ leen di jàpp waaye am na nijaayam sax bu ñu wax ni daal daf ci jëlee ay gaañu police daan nay arrêté 5 partisans yu Farba Ngom ci kanamu pôle judiciaire financière ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ jëfandikoo ay grenade lacrymogène daal di jël ñi nga xam ne ñoo toll ci juróomi nit daal leen di yóbbu ca commissariat bu Point E ci loolu yi sax daal am na benn nit bu doon wax ni daal moom mii nijaayu Farba Ngom la dafa ñëw rek ngir wane ak jàppaleem ci ki nga xam ne moo di maire bi Agnam moom mii ne kon daan na ci jëlee ay gaañu ci ginnaaw jàppante yooyu ci fàttali kon moom Farba Ngom mii daal doon nañ ko rek déglu tey jii loolu yi nag daal ci ñeel mbirum xaalis bu ñu koy tudd bu toll ci 125 milliards de francs CFA. dañuy demaat ci beneen xibaar bu ñeel mbirum Cheikh Diba mi ñuy wax ni daal dafa bëggoon rek démissionné ci édition bi nga xam ne bind nañ ko jeudi 13 février le témoin daal mi nga xam ne ni ab révélation bi nga xam ne chroniqueur Walfadjri bii daal di Pape Sane daan na koy def loolu yi nag naroon naa indi na sax ab malaise bu doy waar ci li nga xam ne moo di état bi moom journal bi daal mi nga xam ne ni mercredi 12 février daal ki nga xam ne nag moo yor xaalis état bi moom la ñu woowee le grand argentier muy Cheikh Diba ministre du budget et des finances moom mii nag daal dafa naroon rek li nga xam ne daal di def li nga xam ne nag moo di démissionné moo ni loolu nag daal daf ko waxoon kenn ci li nga xam ni moo di ay jegeñaaleem loolu ci la xamut moom lay waxoon loolu daal ni nag dafa bëgg a démissionné ba tey témoin daal xamlewul nag ndax ministre bi dafa changé avis wala ndax daal mi ngi continuer ba tey di nekk ci li mu nekkoon ngir démissionné wala tey ci ak fàttali Pape Sané nag daal nay rek déclaré woon ni kenn ci ministre yu gouvernement Sonko bii daal ak benn homme d'affaires ñoom ñu nag daal dañoo nekk rek ci mbirum ab scandale bu doy waar bu toll ci mbirum 6 milliards de francs CFA loolu nag daal nay tax ñu daal di koy woon ca dikk moom mi ginnaaw ba ñu daal di koy bàyyi mu daal di delluwaat ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy diglu loolu kon nekk ab dossier bu doy waar ab étudiant bu doon jéem a xaru ci université Gaston Berger de Saint-Louis moom mii nag daal daan nay amaat beneen drame bu doy waar boo xam daan dafay am ginnaaw bi nga xamee ni Maxtaar daan nay faatu moom Maxtaar Njaañ mu nekk ab faatu bu doy waar mu daal di bind ab lettre daal fi bàyyi woon di wax dana la moo taxoon mu daal di xaru gis nañ nag beneen étudiant boo xam daal dañ ko fekk ci chambre am nag ci ay situation yu doy waar moom mii nag daal dañoo gis ni rek dafa bëggoon a jeexal ak dundam ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay jël ab dose ci ay comprimés yu baree bari ginnaaw ba nag daal ñi nga xam ne ñoo ko doon xettali wala sax sécurité dañoo teel a agsi daal di koy jël yóbbu ko ci service médical bi nekk ca boobu lépp campus ginnaaw ba ñu daal di koy transféré ci hôpital ba nekk ca Saint-Louis ginnaaw ba nag jamono ji kon daal dinay génn ci danger bi nga xam ni kon ci la nekkoon mu nekk nag biir mu doy waar xewee ca université Gaston Berger de Saint-Louis ab téer bu ñu tëj lu toll ci fukki at ak juróom ca kaso moom mii nag daal mi ngi wécc turu àggay daan nañ koy tëj fukki at ak juróomi kaso ñu def loolee di chambre criminelle du tribunal de grande instance de Thiès l'observateur daal mi ngi xam ne nag mbir mi ngi xewoon ca mars 2021 moom mi ñu daal di koy wax ni daal moom moo def mbirum viol jëmale ko ci ab xale bu jigéen boo xam ne ay atam mi ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeent xale bu jigéen boobee nag dafa amoon wéré di xel moom àggee nag daal ci loolee nag ci la profité rek daal di koy jël yóbbu ko ci li nga xam ne nag moo di néegam ci ginnaaw ba nag mu daal di àgg ci kawam ca bis boobee nag nee nañ famille xale bu jigéen bi daal doon nañ wër xale bu jigéen ba sonn gis ñu ko ci ginnaaw bi nag daal ci lañu rek daal di dem daal di commencé nag di ko wër kon moom mi daal ci lañ gis ni dafa am ko àgg ci kawam ba tax na kooki daal dañ ko yóbbu ci yoon. ba tey Guy Marius Sagna mi ngi wax ni daal acteurs yi nga xam ne ñoo bokkoon ci régime Macky Sall bii daal ñoom ñi ay terroristes lañ rapport bii di Cour des comptes daal dinay génn loolu yi nag tax Sénégal yëpp di ko waxtaanee député bii di Guy Marius Sagna moom mi daal daan nay qualifié régime bu Macky Sall comme ay terroristes neen nag daal ñoom ñi ci yenn wax yu ñu doon wax nag daal ni dëkk bi dafa am ay terroristes loolu yi nag daal am nañ ci dëgg mun nag daal dëgg gi ñu ci am nag mooy ñoom ñii ñooy terroristes yi muy nag daal ay terroristes lañ yoo xam ni sax terroristes économique lañ ak financière loolu yi la daal di déploré
Alioune Tine di déplorer session chaotique et scandaleuse de Macky Sall moom Alioune Tine nekk fondateur de think tank Afrikajom Center Alioune Tine moom mi daal wax na nag am na lu ko bett lool ci rapport bi nga xam ne Cour des comptes daan na koy publier comme moom mi daal nee na nag mi ngi déplorer session chaotique et scandaleuse bu régime de Macky Sall bi nga xam ne ñoom ñoo fi jógee ba tey daal moom nag nee na chômage bi nga xam ne am nañ ko ak ñàkk gu médecin bi nga xam ni maanaam ñàkk doy fajkat yi daal ak conflits sociaux yi nga xam ne am na daal loolu yëpp daal ay conséquences la rek yoo xam ni session bu bon moom moo ko waral kon daal Alioune Tine moom kàddu yooyu daal la yëkkati. Abdoul Mbaye moom mii nag mi ngi sàkku ay sanctions yu sévères ginnaaw rapport bi nga xam ne Cour des comptes daan na koy publier moom Abdoul Mbaye di président de l'Alliance pour la citoyenneté et le travail ACT mi ngi réagir ci rapport bi nga xam ne Cour des comptes daan na koy publier di wane session bu des financements des publics 2019 ba 2024 moom mii daal di Abdoul Mbaye mi ngi wax ni ca message boo xam publier ci ab message boo xam daan na koy publier ci page Facebook am moom mi nekkoon ministre daal mi ngi wax ay critique am ba tey ci fausse croissance bi nga xam ni dañ doon wax ni daal Sénégal mi ngi màgg ci wàllum économique moom mi daal ba tey mi ngi wax ni daal ay données la yoo xam ni rek dañ koo gonflé ba tey moom mii nag mi ngi wax ni daal dañu war a indi ay sanctions yu sévères jëmale ko ci kaw ñi nga xam ni ñoom ñoo def jëf ju ni mel loolu leen daal dina tax ba mbir mi daal di jeex rawatina nag ñi nga xam ñoo fi nekkoon jamonoy président Macky Sall. Université Iba Der Thiam de Thiès étudiants yi décrété nañ ab journée de morte conférence des amicales d'étudiants de l'université Iba Der Thiam di UIDT de Thiès décrété nañ ab journée morte jeudi 13 février 2025 li waral loolu nag mooy ginnaaw bi nga xamee ne dañoo agressé ki nga xam ni ab étudiant la te force de l'ordre daal koy def ca campus ba moom mi mu daal ci jëlee ay gaañ-gaañ yu métti moom étudiant bii di wuyoo ci Mamadou Madi Ndiaye ñu daal di koy ba gaañ ci li nga xam ni moo di bët bi daal di koy sànni li nga xam moo di ab grenade lacrymogène ba mu jaaree ci ñàkk benn bët bi loolu mi ngi xew le 11 février ñoom nag ngir wane ak jàppale goo xam ñu ngi koy jàppale daan nañ daal organiser nag daan nañ daal organiser ab journée morte nga xam ne benn activité du am ci boobu lépp académie te tamit loolu daal ki nga xam ne nag moo di conférence moom moo jiite daal ki nga xam ni moo di Mamadou Sow Kébé daal nay woo étudiants yëpp daal ak administration bi ngir ñu observer journée boobu yi ngir réaffirmer seen engagement ak wane jàppale goo xam ne dañ koy jàppale boobu lépp étudiant te mu amee ay gaañ-gaañ police judiciaire financière Farba Ngom convoqué nañ ko devant le collège des juges d'instruction jeudi le 27 ci dossier bi nga xam ni mooy rapport bi Sen TV daal di publier ci ginnaaw bi ñu koy tudd ci mbirum 125 milliards de francs CFA tous les dirigeants de la Cour des comptes ñoom ñi ñëpp daal dañoo war a démissionner loolu yi nag ki ko xam ne moo di Youssou Diallo nag daal nee na man daal dama rus sax ngir sama dëkk ak njiit yi mu am mu ni Obama daal waxoon na dëgg au lieu ñuy am ay nit ñu fort il faut ñu am dëkk boo xam ne day am ay institutions yu fort mu ni fan la Cour des comptes nekkoon 2019 ba 2024 pour bañ a gis dara pour bañ a constater dara mu ni lan moo tax mu xaar rek ba IGF publier ab rapport wala sax Macky Sall daanu ngir ñoom ñi daal ñuy génn di publier yii nii yëpp. mun nag daal ginnaaw bi ñu publier rapport ba pare daal dirigeants yi nekk ci Cour des comptes yëpp daal ngir maanaam li nga xam ne moo di ngor ak dignité dañoo war a jël seen responsabilité ñu daal di démissionner moom mii daal loolu yi la xam ne moom nag ba tey daal nee na Sénégal daal moom ñàkk na lépp lu mu amoon ci maanaam ci wàllum dignité ngor maanaam daal jàpp na daal Sénégal réew la moo xam jamono jii dafa suufee lool mu ne man daal dama rus sax li nga xam ne moo di sama réew ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite waaye ak administration yi nga xam ni am nañu ko Sénégal ñàkk na li nga xam ne moo di crédibilité loolu yi Youssou Diallo moom moo ko xam ne président du club émergence di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf